ci safar gi waaw bëgg nañ de kontaan nañ si yéen Fall ban mbégte la am ci safaru tey bëgg rek kontaan lool barke sëñ Touba ñun moom amuñu ku dul sëñ Touba waaw lu ñu mel rek ak lu ñu am lépp mooma ci maam Serap Fall kon dañuy bëgg lool di kontaan continuer daal di ñaan yàlla nag ñëpp dem ak jàmm ñëw ak jàmm barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoonu jàmm rek tawfeex bëgg nañ lool yéen tamit yàlla bàyyi leen fi may leen xéewal yu bari ñu dund ba lépp yaatu barke maam Serap Fall jaajëf Fall. ba ban conseil bu muy jox xale yi ban conseil lay doon. xanaa am jom rek am jom gëm seen bopp nangoo liggéey waaw parce que àdduna moom loolu moo fi nekk parce que yéen ñi amul benn solo waaw am jom nangoo liggéey gëm sa bopp parce que sëñ bi moom képp ku ko bëgg te ne da nga ko bëgg nekk si lu la neex jàppal ne amoo sëñ bi da ngaa nekk si lu la neex parce que sëñ bi ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey nangu ko liggéeyal di set di sellal waaw parce que loolu la digle waaw jaajëf Fall. waaw Fall ziar nañ la. waaw doole ziar. ñoo fekk la ci safar gi Ñàkk Caaxaan TV moo leen seet si tey. lu wér a wér kay. tey ban mbégte ngeen am ci safar gi tey. waaw safar gi de moom lépp mbégte la lépp mbégtey Serigne Touba la. yoonu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw lépp tànk kanam la am. waa di doole di wax rek jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba bu wér a wér waaw. ma tey mooy ñaata édition ci safar gi tey mooy ñaata année ngeen koy organiser. tey est-ce que du 4e édition. bi mooy 4e. waaw bi mooy 4e édition ñu koy kii di si gis yokkute bu wér a wér a wér waaw di la ñaanal tamit Baye affaire yi yàlla na doon ay télé ci barke borom Daaru Nooréni Baye. billaay wallaay. waaye kàddu yu rafet. Amady taalibe Sëriñ Saliou jaamu Cheikh Béthio ñu ngi lay nuyu. ñu ngi dal siyaar bu baax a baax. Amady ñu fekk la fii ci waañi waa Ñàkk Caaxaan TV ñoo leen seet si tey ñu fekk la ci waañu tey nga gérer mbana yi. waaw dañuy santaat Sëriñ Saliou rek ñaanal xalifa bi mu yàgg fi loolu te gën a wér di bëgg rek mi dañoo nekk si wàccaay màggal gi ci safar gi comme ni ko mbokk taal bi yëpp di ko defee dëgg yàlla ñu ànd ko ak waa deuxième Fulaay mbokk taal bi fi nekk yëpp di fas yéene liggéey sëriñ bi rek bernde mbooloo mi yëpp si 18 safar bi comme ni ko sëriñ bi diglee li ko dalee ci ginaar ba ci gileem santale leen ma ci suñu borom ñun ci loolu ngeen ñu fekk ñu àndee ko ak yéen te di leen ñaanal fépp fu ngeen bëgg a yegg suñu borom yeggale leen fa si barkeb Sëriñ Saliou am nañ kontaan bëgg nañ bu baax a baax. Amady tey ban yëg-yëg la am buñ ko fekkee ci waañu tey. waaw xanaa kontaanaat rek santaat Sëriñ Saliou ndax man su ma xamee mbana xam waañ Sëriñ Béthio la barki Sëriñ Saliou 2007 laa dala ànd ak moom mu def ma jëriñu waañ sancaan ya xëy na maam Seex Mermoz fu ne ànd naa fa ak moom liggéeyal Sëriñ Saliou si waañam yi ñun xamuñu lu dul lii moo tax bi gars yi jàppee safar gi dañoo ñëw ba bërëb ba ndeysaan ñëw ne ma dañoo bëgg nga ñëw ñu àndee liggéey bi dama cee kontaan santaat Sëriñ Saliou xam ne lii yëpp liggéey Sëriñ Béthio la ci berne yi mu daan berne mbokk taalibe yi si ak cant ci fi ñu Sëriñ Saliou woo ñu ciy bég bu baax a baax
Amady tey ban conseil lay jox jeunesse su Malika bi ak benn baraak ban conseil nga leen di jox. jeunesse su Malika ak benn baraak ak ñi nekk Sénégal yëpp li ma leen di jox mooy ñu góorgóorlu xam ne ay ndaw lañ ñàkk ñu dara nañu sax ci jaamu yàlla nañu sax ci liggéeyal Serigne Touba nañu sax ci seen i ndigalu waajur fonk seen bopp gëm seen bopp xam ne loolu mooy may ndaw li mu bëgg. waaw santaat nañ bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yéen a xam fi ngeen bëgg a yegg suñu borom yeggale leen fa yéen di ngeen am liggéeyal ko mu kattanal leen dooleel leen ba fépp fu ñuy dégg rajo ak télé ñu dégg leen fa si barke Serigne Saliou kontaan nañ di am cofeel di am yéene bu baax a baax ci seen liggéey bi te di leen ci ñaanal bu wér a wér jërëjëf. على من شاء وخير أحمد مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أثبت سعي أحمدا متى ما أعود للماء ويمحو جنابيني يا رب محمد المختار نصف من ليلة أجمل مراري بلا ضر وخوفي يقاد لي فينا فهو يفتح من صار في كون وخفى مقدما على كل مخلوق ومسه نصره محمد المختار لا خلق مثله فمن شك في تقدير خيرا برايا عبادة salaamaaleykum maam Thierno Birahim. maaleykum salaam. tey waa Ñàkk Caaxaan TV ñoo ñëw seet si. waaw jërëjëf ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen sant waaw ci teewaay bi ngeen teew waaw wax dëgg yàlla loolu moom lu rafet la quoi waaw loolu moom def ngeen li ngeen war a def safar gi nag moom mooy comme niñ ko xamee rek ni ko nit ñëpp defee noonu la ko waa Feeraar defee boo bi ñu koy débuté fii ay peewale lañ dem def ak ay café mais dañu dem ba ci biir ñu ne lii nii war nañ ko décentraliser yokk ko ñuy def suñuy man-man première fois bi ay ginaar lañ defoon deuxième bi ci topp encore ginaar lañ def mais troisième bi dañu reyen na bon dem na ba léegi day yokk di yokk di yokk waaw mbiru Serigne Touba moom loo ci def rek kanam la jëm waaw donc maa ngi gërëm nag nit ñi yëpp gërëm ñoom Morka ñoom Diagne ñoom Dan di gërëm gaa yëpp ñoom Serigne ñoom Damou Ndaw Moussa Diop ñoom Cheikh Diop boo yëpp maa ngi leen di gërëm vraiment jàpp nañ ci parce que safar gi ñu ngi koy commencé chaque jour kenn ku nekk day teg téeméer muy sas
bu ñu demee ba nga xamante ni safar gi teew na ñu yokk ko kenn ku nekk tam teg li nga mën jàmbaar la waa koñ bi yëpp gërëm nañ leen ñu ngi gërëm maire koñ bi yëpp ak jigéenu koñ bi yëpp xale yi mag ndaw góor jigéen ñu ngi gërëm ñëpp waaw donc daal maa ngi wax daal ni bon yal na yàlla gën a yàggal fii waa koñ bi yëpp waaw gën nañu ko mën loo vraiment jàpp nañ ci kenn ku nekk itam sa participation dañ koy indi ñii nañu indi suukar ñii café ñii boisson ñii ndox lépp waaw ñu ngi gërëm ñëpp waaw di gërëm tamit sama benn xarit bu nekk États-Unis Pape bi tey maa ngi koy gërëm vraiment tamit moom jàpp na ci gërëm ñoom Dame Ndoye ñoom Kang Ferrari ñoom Malick gars yëpp ñëpp si jàpp daal waaw vraiment daal maa ngi ñaan yàlla bon yéen seen site bi tamit yal na ko yàlla gën a yokk waaw yàlla gën ko yokk ba mu nekk site boo xamante ne ay télé lay nekk waaw Ñàkk Caaxaan TV moom ca kaw ci kanam rek bon famille yi nekk ci koñ bi tam maa ngi leen di gërëm mel ni ñoom lay ñi ñoom lay cuun ñoom soxna Maguette ñoom ñëpp ñu ngi leen gërëm waaw bu ma limee damay juum ñoom Alimatu maa ngi gërëm ñëpp waaw maa ngi wax daal ni kontaan naa daal seen teewaay bi ngeen fi teew. tey Mame Thierno moo amoon conseil bi ñuy jox xale yi ban conseil leen. waaw conseil bi mooy comme tey lii ñu nekk nii ñun suñuy mag ñoo si nekkoon ay ñoom Mor ak yeneen gars yi ñoom Diagne ay ñoom temps ñoo si nekkoon man sax ñooñu sama génération lañ bon man naa ñooñu dund mag mel mooma si mag mais ñoom dem nañ ba léegi dañ leen a noppal ñu leen yéen bu ngeen dikkee tamit taw leen rek jox seen i conseil donc kon xale yi nga xamante ne ñoo ci des ñoom ñoo ko yore waaw nañ gën a jaar tànki seen magee fa affaire na gën a yokku daal waaw yokku bi daal maa ngi leen wax ni leen na gën a nekk bon di leen nax nag entente bi ñu am nii nekk benn amul xaji amul seen koñ bi ñëpp koñ bi xamoo murit xamoo tijaan xamoo layen safar gi bu ñëwee ñu nekk commencé mais dafa ne moom moomatuñ ko bon ñàkk moom boobu ñu ko ñàkk moom nag mooy nañ ko gën a téye rek waaw nañ ko gën a téye heure bu ñëwatee ñu gën a fàggu bon xale yi nag lii moom ma leen di conseil ni leen lu baax la mbiru Serigne Touba moom di ci dem moom xale bu ko mën rek day ko def parce que boo ko jëkkee lit moom ngay mujjee waaw loolu moom laa amoon ci lu ma leen di conseil waaw jërëjëf Ñàkk Caaxaan. ndeysaan mooy ay nan ngeen dundee safar. waaw ànd ak mbégte rek nga xam nga waaw